yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonente bi dañu woon da ngeen dem ba jëmmi jamono xeet yépp danañ jóg takkatoo leen fas leen yéenee faagaagal yéen julliti ñu ne ko ali qillatin ya rasulallah ndax bu boobaa ak néewaay jullit yi dañoo néew ba tax ñu dina takkatoo bëgg ñu faagaagal mu ne la bal antum yawma idin kathiruna bu boobaa ñu bari ngeen di doon walakinnakum xusaa'un ka xusaa'i sayli waaye da ngeen di mel ni puuke bu am wal puuk bu ndox mu ñëw ba wal yooyu muy génne di ko tasa di ko fuuk ca wetu miir ba mu ni jullit yi dañuy ñàkk pasee ba noonu la ñu mel bés boobaa moo tax ba boobaa ñépp dañuy maas di leen takkatoo fas yéen yéene jël mel ni dañoo àgg ci jamono boobu jamono bi ñu toll jamono bi ñu toll jullit yi mat nañ milliard bu tegal ci buñ xoolee ni buñ nattalee mbooloo mi nekk ci àdduna bi juróom benn milliard lañ ak tuuti jullit yi mat nañ ci milliard ak tuuti waaye teewut fuñ nekk dañ leen fay bundu xataal fañ leen bundu xataalu tit nag tekkiwuñ fa dara dañuy mel ni aw xott woo xam ne fuñ leen jëme ñu jëm fa fuñ leen puus jëme ñu jëm fa rek kon war nañoo fàttaliku 300 nit ak fukk ak nangam yu taxaw xare ba islaam am ndam lam amoon buñ demee ba mat milliard ak nangam te mënuñoo taxawal ab bant war nañoo góorgóorlu ci di fàttaliku ñoom ñu seddaat suñu bopp. jërë ngeen jëf Al Mouridiyyah